canta ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy dore kat yu nga xamante ne kii di maître Abdoulaye Tine daal dina ko yëkkati bu ñu sukkandiko ci sunu natango yi Source A ne nañ nag ni ki démb ci alxames ji rek daal dinañu bind ab demande di sàkku rek ñu bàyyi kii di Bassirou Diomaye Faye mu am ab liberté mbir mu nu mel jamono ji nag dañuy joxañ baaraamu tuuma ki nga xamante ne rek moom mooy doyen des juges Omar Mahane Diallo na lépp rek jamono ji mu ngi ci ay dossier ba tey journal bi nag la mu daal di xam ne rek bu nu mel nag bu ñu muy tuddee rek mën nañoo am mille chance nag mu daal di am ndax bu fekkee ne rek jamono ji la ñu koy toppee dafa laaj ab explication bu tënku ci règle de droit kon lañ koy toppee jamono ji rek boobulee dossier jot nañu daal di koy càmbaraat lañ bët bu baax xool fond bi mbir mu nu mel nag nekkul benn yoon kaaw kii di Bassirou Diomaye Faye ba tey Source A nag la mu daal di xam ne rek moo di ne nag kii di Bassirou Diomaye Faye bu dee am na ab liberté provisoire kon traitement bi nga xamante ne moom lañ ko traité ba mu am ko rek jot na nag kii di mentorom bi di Ousmane Sonko moom tamit daal di koy am ak ñeneen ñi nga xamante ne rek ay détenus politique lañ ko ci mel ni Fadilou Keita ak ñeneen ak ñeneen mu nekk ordonnance boo xamante ne rek dafay coordonné procédure affaire bi nga xamante ne rek moom lañ doon toppee mooy force yi nga xamante ne moom la ñuy wax force occulte jërë ngeen def ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaa yeneen info